والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ أحضر لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر مباكي جلي مباكي تاربي دني دبلو gannaaw buñu santé yalla momulé ci mbolém ay melokané mi nga xamné moko mello ci mbolém tuddi nga xamné moko tuddo té du dañ ci mbolém jëf yi nga xamné moko jëfo tiwé to lolé julli ci yeen tam bu tedd bobulé ay salatu wassalam ñaanal gërëm ne ay sahaba ba ki tabi'ina tabi'ihim bi ihsan ila yubti ñaanal gërëm ne maulana cheikh ahmed tijani sharif radiyallahu an ñaan yalla dotti ko ci beti ibn jumul huda cheikh as-suyuqi al-fard wal jami' maulana cheikh al-haji ibrahim nias nongi leni nuyu kenn ku ci nek ci toure mak santam ci kemba maqamam ci yal jeta ci nuyu bobu le kilifa yu tew yu teddide ak azati yi nga xamni ñongi fi ak toure jigen mag ak ndaw kenn ku ci nek jox nañ la loxo ci maanibiya xamna dana wax lepp kéel ta waxoon bukki ba kéel gi dafa génnay dem rek ci daw ci ñaay bi daw ko mbëkk bukki dajeeg moom daal di si gi xool bukki bukki ne ko jàkk ba jii rek mu sëgg xam ne tey daal du dox bukki ne ko ñetti dëgg rek laa soxla ci yow boo ma ko waxee rek ma bàyyi la nga dem bu duwul loolu rek ma reere la yooyu ne ko ah bi ci njëkk ne mooy bu ma leeroon ne bu ma jaaree ci mbedd mii dajeeg yow du ma ci jaar mu ne ko benn mu ne ko beneen bi mooy boo ma bàyyee ma dem ku ma dajeeg ne ko dajeeg naa bukki waaye lekkul ma dugg gëm mu ne ko ñaar mu ne ko beneen bi mooy soo ma bàyyee ma dem ah foogu tuma ne danaa dajee teg yow ci ñaar waaye lii ma xel zayid bi foofu li ma bëgg a talxis rek mooy ne ngeen xam ne aji wax jii du dara askaari bi la xamut jubut jàngut amut benn cër ci yàn li may njëkkee mooy su fekkee dégg ngeen ci dara loo xamante ni nii du noonu rek ngeen xam ne sama ma tiddi laag sama fasaat yi kon maa ngi sakku ngeen dogal ma ngànt njëkk a tàmbali ga te bu ma leeroon nit ñi lay demee dana jéem a trouver beneen solution sant yàlla ci mboolem xaaji cant yooyu yeneen ñeent ngeen xam
muy cent di nga xamne dafa baye ko ci mom jëm ci mom amu binde asamaani juroom ñaar amo lu ko tie ba daanu wul binde suufi juroom ñaar amo ci lu ko tek ba rasul da xol suuf ni mel degeul ba melni daj tangul ba melni safara noyul ba melni dox e ci jereñu di ci jëfëndiko lo xamne kenn mënu koy tek kenn mënu koy jëf mu bindal le ndam muy jarign li muy jarign mu bindal leer tek ci muy jarign li muy jarign te mëno ci japp kenn ci ñoom ni ngi ni woné mu bindal jant tek ci muy leral mu bindal bitiw yi bindal weer yi bindal demak mu melni dafa xamné lott nañu sax ci cënt dañ ko wara cënt mu taxaw sant bopam na alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda waja'ala adh-dhulumati wan nura wayna thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun ak cënt bobu nga xamné mi ngi bayiko ci yalla jëm ci jaam bi mu yëti ala ayyub bako yalla da to febaram bobule ñi ne ku li jébi la moy febar bo xam na dem na ba yalam ba dëgg commencé xéñ di saxé bokum yépp di ko daw mu dal di koy muñ borom da tagg ko ni ni'mal abd innahu awwab ak ci ta bobule nga xam na mom la jaam bi sant yalla muy alhamdulillah rabbil alamin wala ñu ne moy kéro ba ibrahim dehele ak yalla la dehelante ci xesebu gatt mu ne ko soomu maye fukki joom da ci reey kenn ba fukki yama ci digal la ñu ne ko jëfé ko mu daal di japp doomam ne da koy reey ñi ne moy ismaeil ñi ne moy ishaq wante daal kenn la ci ñooñu leen nangoo ci fee ndigal ter doom jane ma ngi koy rey yàlla daal di yebal jibril jox ko xar وأنزل عليه كتابا جامعا مانعا كاملا شاملا لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه لأنه من حكيم عليم اللهم صل على سر العبودة ومرتبة السيادة أصل كل شيء ونوره العبد الداعي إليه بإذنه منقذ البشرية برسالته العظمى الهادي إلى صراط الله المستقيم ختم الأنبياء الذي فاق أرصال أنبياء سيدنا محمد الذي يستوي عنده الذهب والمدر والذي قال الشيخ إبراهيم في حقه نفى عن فؤادي أحمد الغم والكرب وثبت فيه الذكر والشوق والحب مهى عن فؤادي كل غير وإنه يثبت فيه الحق والحق لا يمحو ورضي الله عن ممد الأولياء وصاحيهم والذي قدماه فوق الرقاب الكمل من البدء إلى الختم صديق يرض رسول الله آله في دائرة الولاية كلها المتصف بأوصاف كمالاته صلى الله عليه وسلم ختم الولاية وسلطانها وبابها ومفتاحها الهادي إليها بإذنه صلى الله عليه وسلم مولانا أحمد بن محمد بن التجاني ورضي الله عن صحبه الدال عليهم في مواريخ الخلافة أرض شؤونهم وآفاقها ما لله من مثل ولا بعين فإن